الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم المحشر bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi dénk sunu bopp di dénk mbooleem jaame yàlla yi nga xam ne nangu nañu ku dénkante ak ñoom ñu gën a fab suñuy tànk teg ko ci taqwallah mooy sax ci ndigali suñu boroom yi te bàyyi ay tereem suñu boroom mi ngi wax ci alxuraan ne ab dëkk ngi nii ba mu koy wax dëkk boobee la joxañoon waaye fu aw jullit nekk ña nga ca biir dëkk ba mu ne ab dëkk ngi nii boo xam ne su ñëpp maase woon gëm yàlla te teg seen tànk ci taqwallah yàlla dana leen ubbil barke ak lu barkeel mu jóge ci asamaan si ak biir suuf si walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard waaye nee na nit ki amee taqwallah te gëmut ne bis penc ngi ñëw bis penc nit dana ko weddi ba noppi di tudd ab jullit mooy koo xam ne lu ko neex def nee na bis la boo xam ne da nga gis gone gu ndaw gu bejjaaw ndax tiit asamaan si di xottiku ku ne xam na fanaan ci néeg muy taw muy senn ndox mu yuy ci kawam asama nañ ko tuddee woon ca jamono yooyee mooy boo toogee ci néeg téeg ga ngay gis samaul bayt ñoom la jox misaal ci ne da ngay gis nii sa néeg bi xotti ko muy senn ngelaw li di ci dugg soo tafee fii fee xotti ko waat nee na bisi ngi ñëw asamaan si dana la def adduna gi tukki te nee na yàlla kat lu mu digee dana ko def kon mbokkum agsi ci yow bu fekkee sab xol ngay dund bu la fàttalee gaawal na coow ca yoon wa fa kayfa tattaquuna in kafartum yawman yaj'alu wildaana shiba as-samaa'u munfatirun bi kaana wa'duhu maf'uula inna haadihi tadkira faman shaa'a ittaxada ila rabbihi sabila liñ bëgg a fàttalante mooy lu barkeel bokk yi bu jant fenkee ba teg tuuti yoon woo jaar da ngay gis raj looba ñii di wut luñ dugg ñii dugg nañ ca ba noppi ñii amaguñ luñ dugg ña ngay dox di seeti fuñ ko duggee ñenn nañu fañ jëm dox mën na leen fa yóbbu ñooñu ñëpp nag la ñuy wuti moom la ñëpp di wax luñ terloo teral ca seen waa kër teral ca seenu njaboot ñu bari moo leen tax di xëy da ngay gis ne nag xëy ak wàcc bi danaan gàññ bu waxtu xëy jotee noonu lay mel fépp fees su waxtu wàcc jotee fépp feesati ku ne bëgg a dellu fa mu jóge woon mel ni daal kër ji bari na waaye da ngay gis ne saa su ne dañuy gën a bëgg lañ doon wut te lañ cay am di néewu lool ñenn ñi sax duñ ca am dara far loolu nag la ko waral mooy lu bari ci yëngutu ba daa barkeelut dafa barkeelut ñàkk barke dana dal nit ci waxtu woo xam ne xool na xool jëlewu ca dara dem na ci neen da nga gis koo xam ne alalam da dul barkeel dañ ko naan loxo bu bënn nga yore day def ni nit ñi di liggéey di wàcc waaye li nit ñi man da ko man ndax lam yor daa barkeelul waaye da nga gis koo xam ne it ci ak njabootam
da ko cay dal da ci am ñoo xam ne dañoo barkeelut. ci suñuy wax yi démb sax wax nañ ko nee nañ ñàkk am doom bokkut ak yara dal. ñàkk am doom wala jur muy dee du yara dal bokk na ca jur mu ni léegi te mënut dara mooy ñàkk barkeel. waaye nit it dana mënub liggéeyam lool nit ñi di ko wër ku ne bëgg mu liggéeyal la te du ca man dara daa barkeelul. lay waral lu mu am ñàkk ko mu di ko dal ci njaboot di ko dal ci alalam di ko dal ci liggéeyam barke da caa nekkut yàlla nañu ca la musal. kenn ku nekk mën naa laaj boppam bu fekkee barke am na jaamu yàlla gi muy def lu koy xamal ne barkeel la koy xamal ne barkeel na bokk na ca bis bu set mu di see gën a sawar. su fekkee bis bu set fa mu yemoon da koy bëgg a romb ak jaamu yàlla ma ngay barkeel. waaye koo xam ne daal lànk kandaare cig jaamu yàlla na xam ne la muy def tuddu jaamu yàlla du barkeel. day mel ne moom kenn muy gas fukk di suul pën dafay bari waaye du am pax yàlla ñu ca la musal. waaye kenn ku nekk war naa laaj ay waxtoom lam ca gis ne barkeel na ca mooy bu xoolee ginnaawam xool ne waxtu yépp lu ci jàll rek def na ca la ma sa man ci lu baax te bañ koo teg ci ak tànnam. bis ya noona weer ya noona ak at yi noonu danga gis duggum at ba at ma jàll du xam lu mu ca def ci lu baax yàlla ñu ca la musal. waaye kenn ku nekk it su tiimatee ndab wala mu yor lu mu jën di ko lekk it na xool ba xam moom li muy lekk mi ngi barkeel la waaw wala déet. xeetu lekk wala nit dana ko lekk te du tee ni tuuti mu tàmbali waate xiif mooy la muy lekk ga daa barkeelut ndax biir bu mooy fees ñu ne suur na waaye am xel mooy dal rawatina nag la muy lekk mu xam fu mu ko jële. waaye li ñu daan wax tarbiya bu njëkk it warees naa seetaat ba xam mi ngi meññ waaw wala déet. yii meññ te amul njëriñ bari na de kati jantaa ba day meññ gàcc ak i diggam na sañ mel na meloon daaw waaye ku ko laal xam daa barkeelut. kon boog ku ne war naa xoolal ba xam tarbiya mi ngi jur njariñ waaw wala déet. mooy lan tarbiya mooy tàggat nit ki làggal ko ci jaamu yàlla ak def lu baax fexe ba su fekkee yaa nga ca woon nga def ko nii nga mel. la lay xamal ne barkeel na nag mooy kala ca jaarale woon dutoo ko fàtte ci sa dund ndax saa su ne nga xool lam la doon def la ca doon niru lu metti lépp njariñam yaa ngi koy gis léegi barkeel na. waaye waris naa xool tam suñu alal lu ko tee barkeel junj naa ko léegi mooy wut rek mel ne ku yor ab radu te ay gëtam neexut day xëcc rek muy ñëw mu ñëwee baax na muy rocc garab mu ram rocc ko waaye léeg-léeg nag nit rocc garab goo xam ne gii day yendoo sekki nit ñi yendu koo sekkile. waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne kii day liggéey ñu di ko fay weer léeg-léeg war naa xool ba xam li muy liggéey mi ngi barkeel waaw wala déet. dañ koy fay loo xam ne kuñ ko wax loxo dem gémmiñ ndax bari waaye su amee ñetti fan mu tàmbalee demal ca biti guddi mu jox ma nangam demal ci diw mu alma nangam ba weer deyaati daa barkeelul. waaye nag bi mat a taxaw dëgg mooy suñ dund yi ba xam barke am na ca waaw wala déet. da nga gis suñ ko dund juróom fukki at kii juróom benn fukk kii juróom-ñaar fukk kii juróom-ñetti fukk kii juróom-ñeent fukk yu teg waaye bis bu faatoo lii gën a jafe mooy xool lenn lu mu fi sottal ci kaw suuf si lu amal nit ñi njariñ lu amal diina ji njariñ lu amal xeet wi njariñ dara googu dund barkeelut. bokk yi dund gu barkeel bokkut ak at yu bari mu bàyyi fi alal ju bari ñu bari séddoo ku ne am ca lu bari déedéet loolu alal la waaye du barke du alal ju barkeel
alal rek la waaye li tudd barke dëgg mooy koo xam ne ay atam bariwut waaye ba fi mu ne ñu ngi koy waxtaane ndax njariñ ñu lu mu amaloon diina ji amal ko réew mi amal ko xeet bi danaa jële fu sori door a indi fu jege bu ñu demee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxuma yonent bi ci boppam waaye ña àndoon ak moom doy nañuy misaal am na ku ñuy wax Jaafar ibnu Abi Talib fukki at ak benn def na ko Afrique lu ak wuute am ci Habasha mooy fan ci Afrique ñi ne mooy Éthiopie yi xew léegi ñenn ñi mooy Érythrée gi dagg ci Éthiopie waaye suufu Afrique la nekkoon moo tax Afrique ku ci bokk war ngaa yëg sa bopp xam sa bopp xam ne ba lislaam demee ba ne ciy tànk fa la xel dem ndax ba fa yonent bi di yeble dane buura nga fa bopp kenn du tooñ kenn ca kanamam jox nañ ko cir te it ku ñëw mu fat la Afrique lañ jëm si woon Jaafar moomu def na Afrique fukki at ak benn ca atum juróom ñaareel ba ca gàddaay ga ca la soog a fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Madina Jaafar moomu nu mu def bañ di ko fàttali ko ba tey jii gënu fee gudd fan ci ay at waaye ba yonent bi yab la ci ab xare jiital ku ñuy wax Zayd ibnu Xaarisata dane su mën a tudd nañ ko jox Jaafar kon Zayd cig déggam xamoon na ne du dellu si waat toftal ko ca moom ba yàlla dogalee ci moom lam dogal Jaafar sës fa jël raaya wax jiite xare bi waaye tax ñu di ko fàttaliku ba léegi si laata muy wuy gi suñu boroom ca xare boobee dañoo dog yaar yooyu xoom yépp dagg nañu loxoom ndeyjooram ba mu yore woon raaya wa mu teg ko ci loxob càmmooy bi taxul mu daanu ñu dagg loxob càmmooy ba mu kepp ko ba muy daanu keneen këfa drapeau kooku la tax ñu di ko waxtaane du dafay jaaroon rek dem waaye dafay jëf loo xam ne bisu kero ba léegi ci kenn du ko fàtte dund ko barke la nga noonee moo ne ku ñëw Ali ibn Abi Talib mi mbokkal benn bàyyi itam day ba yonent bi gàddaay moom la indi néegam ne ko néeg ma fi jox ko mboolem lañ ko dénkoon ne ko demal jox diw joxal diw bañ ko yootee ba war koo jam dañoo xool ne du moom kat waaye loolu lu ñu ci bëgg a waxtaane mooy ak dundam xajoon na ca loolu mooy dund ko barkeel waaye Usaamatu bnu Zayd jiite woon na ab xare jërul may wax ñaata at la amoon ab armée ne ci digg ba jiitu di joxe ay ndigal waaye at yam amoon ñu bari ñun jur nañ doom yoo mag ñu bari ñun jur nañ doom yoo xam ne ëppale nañ at yooyee moo ne Samra wala Sumratu bnu Jantab ak Rafi ibn Khadij ñoom ñaar ñoo rey Aba Jahl ñoom ñaar ñoo ñee seeni atit ku ne ci ñun jur na doom yu leen mag du seen at ya waaye seen pas-pas bala ak seen dundu googu nar gaa barkeel moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ masaan fas ab sëy bi nga xam ne ci la jullit yi juddoo daana sa ñaan sëy bu barkeel naan baarakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa baynakuma fi xayr moom la mag ñi daan jël sax naan dégg na alxayr yonent bi da ko daan ñaan ne yàlla barkeel sëy bi sëñ bu mag bi mu koy leeral daf daan wax ne moom yàlla na ci jàmm jëkk barkeel mujj ci mooy barkeel Anas ibnu Malik nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na koo wax ne ko foo demati ba dikk bul romb sa waa kër te nuyu woo leen bu dee suñu nuyoo ñun ci suñuy aada ginnaaw asalaamaaleykum mooy nangam ku nekk jàccew santam ndax nee na ko di nuyu sa waa kër
day barkeel ab ànd sa digganteeg sa waa kër. moo ne ñun de ci suñuy biir am na ci ñoo xam ne duñ nuyoonteeg ñu leen gën a jege ci bokk kon ñooñu seen dund barkeelut dañuy lekk ak naan ak dama ko dikk dong waaye dund gu barkeelat la ñuy dund te xamuñu loolu. su ma waxee sëy boobu nag yonent bi daanaka ñaan barke sëñ bu mag bi tënk ko ne yàlla na ci jàmm jëkk barke mujj ca dañ ko daan waajal dawuñ ko def rek ni lenn ki suñ mbokki africain yi di def ci ay jamono bu yàggoo dana gis koo xam ne day ubbi ab restaurant ci la muy togge di jaay nit ñi yàpp yépp la say togg yàpp xar dana ci nekk soo ne ko xar mu génneel la yàpp nag nekk ja soo ne ko nag mu génneel la yàpp mbaam xooxu nekk ca soo ko nee génneel ma mu génneel la ko waaye ñoom ñëpp ñoo bokk cin li ñooy bokk di bax yàpp la waaye yàpp nag bokkuñu. nit ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko daa bëgg mu yeddal ko doom ji ndax ab yar moom dara yonent bi ne ko doom nga wax walla kan mu ne ko doom mu ne ko anam mu ne ko mi ngi nii mu ne ko jógal taxaw mu jóg taxaw mu ne ko yar ko weesu na mu ne ko gone gu ndaw la di gone gu ndaw mu ne ko yar ko weesu na xanaa daa xamutoon kan doon waxal waaye koo xam ne wa maa yantiqu anil hawaa du juum mu ne ko lu tax nga ne ma yar ko daa weesu mu ne ko da nga ko waroon tànnal ka koy jur ba noppi fa mu weesoo mooy tànnaloo ku koy jur kon boog nañuy dimbale suñu njaboot di leen tànnal ka leen di jur ndax yàlla mu barkeel dugg ci ñaan googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan da nga gis mango koo xam ne wala dimb koo xam ne ci garab yi ñuy jëfandikoo rek te kenn moomu ko dana gis ku ñëw ba agsi ca lu kenn moomu sax amul waaye nekk ci loxoy kenn daa sax ci àll bi noonu rek moom la suñu borom di wax ne wa huwa alladi anshaa jannatin ma'rusatin wa ghayra ma'rushat waaye dangay gis ne mango gi léeg-léeg gis ñu bokk genn garab gi bokk benn datt bi bokk benn but bi tóor moom mango nga koy defandoo waaye da nga ci gis doom yoo xam ne day ñor xomm nit ñi di ko jëkkante ndax bëgg ko am ci doom yoo xam ne kenn du ko laal ndax ñorut am na ñu dëgër bopp di lekk mango bu ñorut waaye ñi xam yaramu nit dañ koy tere gënut ci nit la ma ca bëgg a wax rek mooy lu barkeel sëñ bu mag bi nit nee na ko dama bëgg nga ñaanal ma am soxna am ca doom ju barkeel ba noppi man ci sama bopp bu ma dee dem aljanna sëñ bu mag bi ne ko yi nga wax yépp yaar rek la sonn su baax ak doom ju barkeel ak dem aljana sonn su baax ak doom ju barkeel ñoo ànd kon dem aljana ak soxna su baax rek ngay ñaan sëñ bi bindoon na ko ci ab téeréem wa zawjatan saalihatan tu'iinu ala tuqaa wal birri yaa mu'iinu ne ko soxna su baax soo ko bëggee da ngay seet koo xam ne war ngeen a ànd te mën a ànd nga laaj ba yëfi kenn nekku ca nga def ca sa yëf soo ko ci defee yàlla mën na la caa jox doom niwu ko dana la ko ci def doom yàlla koy joxe mën na la ko caa jox dee dem aljanna nag li koy maye yàlla wax na ko ci alxuraan da ngay jariñ nit ñi te bañ leen caa jéppi ne ko ña ngay jariñ ñaar lañ kii day ñaan nga yàgg koo jariñ kese moom sa gudd fan njariñ li nga koy jariñ dong la ca soxla kenn ki day am jom nar a barkeel ci dundam muy ñaan nga yàgg fi ba mën laa fay moom bala ngaa faatu nee na bu faatu ñëwee ñaar ñëwee bu ñu fa dajee ku tàllal loxo ne yàlla na nga yërëm kii yàlla mën na caa taseeg làmmiñ bu mu nangu ak ñaanam su fekkee bari nañ ne ko amal leen njariñ te bañ leen caa jëppi xam nga nu muy demee mu ne ko xamaguma ko
mu ne ko mas ngaa gis guyaab garab yam tuddoon yu ñuy lekk la mooy guyaab mango xaasew wala yi ñu xam suñu jamono tañ di ko lekk ñee ne ko ndax mas ngaa gis ku gor ak mango di ko def ab gayat nii bu ñax boo xam ne garab banki mango lañ dagg daaje ko néeg mu ne ko mosuma ko gis mu ne ko njëriñ lam am moo tax ak barkeel gam barkeel moo tax bu juddoo rek ba tàmbalee ami xob rek dañ koy aar ku ko gis dañ koy aar ndax barkeel ga ca garab a tax kon mbokk amal nit ñi njariñ moo gën ñàkkal leen njariñ waaye lay tax nit ñi mën a amal nit ñi njariñ it mooy dund gu barkeel koo xam ne dundam gépp lu mu cay def yàlla rek a tax mu di ko def koo xam ne buy jóg yàllaay tax buy toog yàllaay tax kooku bokk yi bu fi ëmut at yu bari it saa bu fi jógee kenn du ko fàtte ñu ngi fàttaliku soxna jaara ñun ñëpp ñoo ko mag ñi ko mag si bu ñu yëkkatiwoon seen loxo jumaa jëpp kenn du des fanweeri at ak yett la ko gën a sori tuuti Seydina Isa alayhi salaam at yu toll noonu la amoon ci ñu gën a siiw la bokk waaye sallallahu alayhi wa sallam ñi ko mag ci jàkk ci jumaa ji bari nañ ba muy dem su dul woon ak yan bu diis bi mën naa bañ a tàmbalee ba jaawagum waaye ba muy woote naan yaa ayuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamian booba ñun ñëpp ñoo ko mag kon yëf yu ay at waaye dund ko barkeel ci lu mu fiy bàyyi ëllëg lay doon maam Cerno bi ko sëñ bu mag bi di dénk njaboot gi ñun ñëpp ñoo ko mag te moom ku ci dul Maam Mor Jaara mën na laa féete kaw ci at waaye nu mu def ba fi ne ñu ngi koy nett di ko waxtaane dundam nga moo barkeel am na ñu tasee doon jamono ñoom keroon kalaame si sëñ bu mag bi ñëw na ko dañ ma laa wooloo te suñ Fallu Mbàkke nettali ko wóor na wóor yàlla ak njabootam a ngi dund ndax yàgg gut waaye ana fu ñu leen di waxtaanee ak lu ñuy waxtaanee si ñoom dund kooku moo barkeelut ñoom nag yàlla mën na leen caa musal ndax ni ma ko waxee léegi suñu borom a wax ci alxuraan yuxrijul xayya minal mayyiti yuliju layla fi nahaar yuliju layla fi nahaar mooy mango dana jur suukar lañ ko xamee ak xonq waaye dana wax xat te fekk mango koy ko jur ñooñu yàlla na yàlla wàññi seenu njaboot bañ bokk ci ñi gën ci nit ñi ndax jamono fa tollu woon rek waaye la ma ca bëgg a waxtaane mooy ña nga xam ne dañoo féete woon ak yàlla moom ba fii ni ñoom la ñuy waxtaane kenn du leen fàtte doonte seeni at liw di dem waaye kenn du leen fàtte ndax musuñoo wax lu ñu leen di xoole musuñu ko def ci seeni yoxo musuñu ko def ci seeni tànk dox jëm ca musuñu ko xool bañ di leen ci jéppi yàlla na yàlla defal dund gu barkeel te defal ko jullit yépp yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñu vidéo fu ngeen mënti nekk da ngay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yi ñëwagul jërë ngeen jëf